sëriñ bi ginnaaw bu ñu la siyaaree tey ñaan yàlla dal soo fan ñu ngi lay jël kàttanal la ba ñu yële liggéey islam ñu jaagale ko ñu ko yéene suñu tànk tey yi daaw la ci côté yi juróom voilà moom ñu ko waxee woon ci tàmbali bi doon ay ndaw xam ne itam ndaw tey mooy doon ndaw ëllëg te Tuubaa itam la yàlla dogal fa lañ dëkk suñu waajur fa lañ dëkk ba suñu moom daanaka sax lañ dëkk tey ñu gis ne suñu liñ dundee ci àddina bi yàlla bu bàyyee daanaka mel na ni nangu ñaari yoo dox lu mu néew rek nga gis ak fépp fu ñu la doy waar ndax wax dëgg yàlla man ci ma gën a yëgale Tuubaa ay mag yu bare bare yoo xam ne ñu ngi ànd Seexul Xadiim ñu ànd lool seen doxee ngay ko gis ak seen molo ñu sësul ci moom itam ni mu meloon wax dëgg yàlla loolu daanaka ak jeex na si nga daanaka moom la ñu jeex na te loolu ci wax ñu si ñu jëlee pour mu réew ci loxo benn ku ne woon na ko bañ ñu ko defee man ñoom ñëpp nga xam ne ñoom lañu xamoon ñun am ñu sama bàyyi àndoon nag Seexul Xadiim ñu wax Isaa ji Bakkoor sama si àndoon nag ñoom léegi ñun nag yi ñu tolloon man suñu laa sama bàyyi doon ci ay jamono waaye gannaaw bi ñu si jógee léegi li ko doon indi jaaxle ndax ñu nga xam ne ndewkat yi mu waxee ak njëriñ maanaam fu mu war a jaar dëgg ba doon njëriñ am na ci lu bari loo xam ne leeruñu te dañ ci gën a jaaxalati si mu ne muy ak sart boo xam ne dafa mel ne comme bu dóor la si mooy ak ñi yooyu ñi tal yoon yi mel na léegi da nga xam ne bare wax dëgg yàlla du too ko gis waaye na si kër yoo xam ne soo ko demee wax dëgg yàlla maa ngi frappé ci bët jënd góor bi ak tey da nga koy fekk day wuute ay salon yu rafet di yor ay di tëddaan ay film di yeneen ak yeneen kon nag wax dëgg yàlla ndaw lañu waaye nag xam nañu ne ndam daal ko xam koo gis xam ko ba tax suñu sañoon wax dëgg yàlla bi ñu doon dara gone si biir waxtaan am na li ñu ci gën a am na si waaw di dolliku ñu gën a lay ñu gën a dimbali ñu gën a teg ci aw yoon ñii mu ngi def ba doon ak taalibe ci fiir ba li nga xam ne moom la ñuy wax àgg ci yàlla xam naa ci ak damaa jël yàlla ñoom ko def ak it fekkoon ne fii ñu ne dañuy tànn day njiit ñu leen di tànn wala ndax nit dana sañ saa bu demee ba ñun ñu suñ tuwaa waxee ci mbéyum ko jiraan di surtout kii nga xam ñu yem ci téere sëriñ bi ak it ndax taalibe bi mën naa doon taalibe bi mu te du yàlla wér dugg ak na xut na la tey daal moom dama lay doon tàmbalee ci bopp yi ñu xam naa doon am ci ay laaj ñi laaj ci marché dan def li daan dox ci téere dem dem di ko jox ndax ci juróom yàgg dem ba lim daan dox ci juróom kees ko dox ci ñaar kees dem ba àgg ci lim daan dox ci ñaar kees ko dox ci juróom wala léegi daanaka lu am daan dox ci juróom kees daanaka juróom weer am ko waaye dama di gën a bañ di gën a màgg di gën a yàqu nit ñi ñu ko xel yàlla fa la waxee di gën a jublu adduna bi di gën a wan gannaaw yàlla di gën a wan gannaaw alaxira di dem ba seen itte yëpp di gën a lu dul adduna di gën a dee kon bu yooyu dañ gën a jublu adduna rek di gën a wan alaxira adduna ñu ne la koy def soo da nga nekk ci kanam wala ci gannaaw
mënuñoo sant ñi nga xam ne dañuy def safara ak ndox dañ cee bokk. am na waxtaan yu bëri maa ngi nekk li sëñ bi daanaka léegi léegi yu bëri am na bu ko bokk ne nga dama taxaw ci buntu kenn yaa suñu buuf di génn nga def ko ngeen génne ba ñu bëgg ma fii bàyyi na ma bàyyi leen sax de ñu daan misaal yu bëri yoo xam ne lu muy tekkee moo ci yàqu-yàqu yu bëri yoo xam ne si ñaan ni ñu waxee li ñu ko mayoon ci mois ko fee am du bàyyi ko mel ne ko toogee doo wax ne loolu itam moo jaaxal kenn pour ku daan dugg yàlla li ci woon ngi fexe ay jaam ñooñee xaalis la ñu di ñëw ci biir jaam ci yeneen nit yàlla ñëwoon nañ fi wala di buntu texe ay nit jaar te buntu ba texe ñeneen daan caa jaar ñeneen di dem ba mu ji ñëw nga def ko gisee ko neneen defee neneen doxale ko neneen ay génn yoon wu jub bi jaar ci yeneen yoon loolu di jóg ci sa biir ay yoon suñ fi jaar yow bi seen sagante seen koy bi ci am yoon lañ toppoon nasaraan yi ci am yoon lañ toppoon jullit ñi nag ñu ngi dem ba doy waar waaye ñu ngi doy waar yi ci am yoon lañ topp moom la ñuy woote woo dagam yàlla bokk ñu nit di woote moom daan jaar ci yoon am koy jaamu dem ba jaamu galam gannaaw yoon wa te leneen li mu doon kon nag waaye ñi nga xam ne lu doy duñ ne sama ay taalibe ñeent lañ ki nga xam ne daf ma liggéeyal sa jaam yàlla mais kooku day dugg àjjana te kenn du ko xisaab kenn du seet ngërëm ki ma liggéeyal sa jaam yàlla daañu ko xisaab dana dugg àjjana dafa ñett yeneen ñett yi daje nañ ci mooy benn nekk li nga xam ne seytaane ñu seetoo gis gan ci sama diggante sama borom gan te mënu ci dara muy def ku mu gis nga nekk ci lu dul noonu mu ne la tuddal fii ndax ñu def nga ci ndax ñu ci dëgg li ba doon njaago boo xam ne da ngay naan ba bu jóg rek ba la neexee nga ne bàyyi fa la tuddee ko Tuuba naka moom est-ce que boo xam ne dama ko dégg ci ñu dégg ko ci kenn ko dégg ko kenn bu baax seen Tuuba la dugg ci seen Tuuba ñu wax ne am na man wala boo xam ne ay nit dina toog sax mu ko lakk waaye nag ajjee sama borom dina ku ko jàngal boo ca dugg mën nañ leen xelal sax kon waaye ajjee dañ koy liggéey damay jox ñaareel bi ñetteel bi nga xam ne mooy ñetteelu taalibe yi ne ki nga xam ne dafa jaam yàlla te liggéey loolu ñu ci kan ñu ko ki nga xam ne jaam yàlla liggéey moom sax ñu wax yàlla moom mooy ko ci doon di def dana di jaam yàlla mais kon su nekk dëgg taal bi mooy liggéeyal ko jaam yàlla parce que ñu war a gis ko dëgg dara moom kon dañuy taal téere yi xam ne wax na lu ñu ñàkk kon l'islam mënu la ñàkk ñu sharia digle yi ñu digle ak yi tere jaar ci mënu la ñàkk loolu moo lu mu sànni ko lu bind li mu bind ci ay téere ngir jàngale ci sharia ñu ko suñu ko laaj ñu xere naa di ko ndax itam taalibe yi jàng ko xam seen farata ak seen sunna jaar ci yoon yi te liggéeyal na sant la nga xam ne kon li doy moo boole liggéey bi ak jàng liggéey bi sax mooy bàyyi chek lu bari la mën a liggéey rek bu baax nit ku fi jóg ku fi nekkati maa ngi ko defal ay def maa ngi ko wàcceel ay kaamil ndax ñaan du bay ñene idu jaayoon foofu moo tënkal ko boo wala folaayee wala jubul udu war naa ko lépp lu xam ne lu ak tamit moom la nga war naa yoona di ko fi waxaat
liggéey bi ngay liggéey itam nga wutal ko ci wàllu sa oraat nga wutal ko ci addiya wàllu waaw di def nag li mu santaane loolu ci mën nga def ko li mu bind tam loolu ci mën yaa ngi ko jëm ko jëfe loolu may léegi nag boo ko defee dina ko ci jëf ko tax mu jëf am na ci ñoo xam ne ni loolu li ko ñàkk ñu jox leen ko loolu nag caabi la am caabi bi mooy ndigal ndigal ñaari altimir am ak altimir xaar altimir am lépp loo xam ne dafay jëm ci yàlla alquran moo ko santaane ba noppi te dafa nekk moom laa ko yàlla moo ko wala ala ko def te yéen xasa dama ne boo ma ne an laa yakuna lisaanuka ratban bi dikrillah qala alayka altimir xaar moom mooy li gën a am solo ndax keneen ci kenn dina nga sellale ak na sa yéene sene ak moom bàyyi dañ ko amee tuyaaba waaye li nga xam ne nag moom mënuñoo koo bare tuyaaba ki ci am ndigal ñu xaaf nga def ko benn yoon nga fexe ba def fukki junni ba yem leen moom loolu la nekk benn moo ëpp ca fukki junni ñu ngi gën a woon الذي dafa mel ne bi nga xam ne loolu def xalaat loolu doon ko nëbb ci weeru koor loolu la mel baat yi nga xam ne lambaay ko lambaay yëpp mu di képp ko xub xaw ko mën fi caabi bi ñu la jox ngay ubbi mbàng si yoon wala bu ci dale suñ tubaab sax يجب من حضر لا هو لم يحل أنا أمنتما إلى الدين أمنتما أحمد التيجان أو لسواهما من الأقسام كلهم قطعا على الصواب فقط من كان عليه كان يجري من يجري من جهة بصر كان عليه موي تكون خمين بلنا لما يقول لك بفكرة ولا من نقول يقول لك يجب على تأخير waaye ndax moo ko ak liggéey ak jaamu yàlla boo ko defee mën ngaa def tànn wala tànn waaw ndax wax nga suñ tubaab rek liggéey di wàllu wala mu si yàlla rek daa ñu nga xam ne dañ koy mën yëpp jaamu juróom-benn fukki ak ne nga liggéey ko benn bis jaamu juróom-benn ak kon liggéey moom am na solo te liggéey bi gën a am na solo ci yéene ji comme daal la boo xam ne ndax nag ba tey ci yàlla mu doon laaj na boo ko bëggee dañuy dugg laaj na digal am na ay charte boo déggee naan diis am na yàlla ko laaj te yàlla jëmm yi ak rawxaan yi boo ko créé ba jot ko da nga leen di ma di leen liggéeyloo buñ jàppee nga bàyyi yoo leen si duñ bañ a bañ ndax boo ci jumla yéen ñu daal lay fenn seen i taxawaay su yàlla dana motat loolu dana génn li sox ci islam ko taal bi mat li jàng la da dina ko tegu bu ne sax am nga ko tax a jóg ak fu mu jëm waaye lépp loo si jublu rek ñu ko fi am am na ci yenn ko taal yoo xam ne lu mat a tooy la ndax ñooñu nag nag ndax dëgg la suñ tubaab sax daanaka di wax ne daraam du lore dëgg la daraam du lore waaye képp ku mën a jëriñ mën nga lore ndax màkk moom du la lor moom waaye màkk ba daal moo lay lor ndax boo yoree saako du ñëw parce que nag dañ ci dagg li ñu soxlaa dëgg waaye mën nga cee gaañ sa bopp dëgg la moom gaañ la yaa gaañ sa bopp yaa gaañ sa bopp nit yàlla dugg ko àgg ci yàlla boo ko tooñee moom baal na la jéggal na la waaye nag màkk ba ba ci boppam moo lay gaañ ci am yoo xam ne di ko sëñ bi bind dafay nekk ci tolluwaay boo xam ne laaj na ñu ne la di jàng wax ci sàngam dafa gis sàngam ñu ci def def nangam yoon wala na ngay ndax am na du xati xatay yi waaye yenn yi am na ci yoo xam ne soo def daa njaat boo joxuloo ko xaqam ci teg gi te teg gi ne waxi waa di baax mooy nga ànd ak laab ak teewlu di lu gën a ko may waaw
suñ ko daal ne ku ñu mën doxee ngir am ci baax rek ñu yëngu foofu la ci koo xam ne fii sàkk nga topp yàlla ci àdduna ci lu àndul ak teggin mbaa nga la xañ ak texe gën ak jëriñ ca loola kon lu nekk am na yoon lu ne am na yoon te bu ñu waxoon kon ne benn laaj bi njëkk bi moo doon nañ gëb ba nekk taalibe ak jamono ji ni ñuy mele ñu suñu wax ne illam tu ak muslihan fa takkati bi hadihi nafsa xiyaaru salafi mooy li ma waxoon sànq ci jalbeen ba léegi bu fekkee ne dem ko ba jaaxle nga amee musli mooy li ñuy waxal bàyyi xiyaaru salafi li ñu wax bàyyi am na wëdd bi ko wëdd di jàng fataay bi mooy ci ba tey li may xam bàyyi fi bu baax il faut am solo peut-être ci madina salafi li xot ko ay jeexitam bu ñu demee ba nga xam ne yàlla xam ak ñu àgg na koo xam ne yooyu bopp nit ki mënatu ko jëriñoo mu dellu ci lépp lu fi ne lu bind mu jógee ci yonent bi wala mu jógee ci yàlla xoolal ci seen waay te xam nga lu baax moom lu baax rek la bu la doon lu bon ba faw lu bon lu bon lay doon ba faw bu la doon lu baax mukk koo fekk itam koo xam ne lu baax rek la am ku baax nga koo xam ne tamit da ngaa jaxase lu baax lu bon moo ko am na lu baax am na lu bon am na la nga warloo moom ak la nga warloo la moom koo xam ne ci lu bon ba ëpp lu baax am soo ko mënee mooy ko rawat na nga gis ñeneen ñi nga ne moom tey am na lu baax bu fekkente ne kon ñoom ku laa muslim fa def maa ngi naan sa xeeru solo bi li ma wax noonu adduna bi noonu la gaale ci dox te dox bu jëm ci saw rek la ci ak pexe ak yàlla ak àjjana ca teel daw nag du ko foofu ñor bëgg la woon gannaaw ñu la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañu toll si jamono boo xam ne nit ki ñëpp diineem day mel ne ku ñëpp xale safara bëgg a téye diineem maanaam ñun ñëpp dañ koy bàyyi di ko tuddee lu nekk da ngay woote lu ñëwul ci yow da ngay woote diine da ngaa toog da ngaa bëri mën mu nekk da ngaa gëmul dara dégg nga lu nga daan tuddee lu nekk li ñu jéem la koy tegg def la noonu nekk loo xam ne lii itam luy la raw suñu salit moo dem ci yow ndax ku bon kat moom ci baax rek moo dem ndax day def nag suñu toll xeet nañ ko ndax kii dafa ko koy xeet na ko wala moom du bëgg yàqal ko loolu mooy dalal sa biir ñu ko alagee mu daal di yéene aadama mi taxoon ñu alag ko ak ay sëtam ñu dem ko tam mu tàmbali yàq moo ba léegi bu ko defee nag yow nga xam ne njëriñ li day ñëw nga xam ne xaram na te jiw bari ci jóge waaye xaram na nga doon ko gannaaw xam nga sa yàlla medd la gis ko rek nga xam ne lii yow nga xam ne yàlla ak yàlla gëm jël te kii loolu li mu bari bari njëriñ alal yooyu ku ñu ko jox itam xamuloo da nga ko jëriñ moom déet te boo ko amoon xamuloo moo gën ci yow déet ndax nit ki mën na koo am koy suba mu dee du ko jëriñoo wala leneen dal ko loo xam ne du ko soxla wala tawat dal ko loo xam ne dana ko fajee lépp nit ki mën na yàlla xañ ko loolu fekk loolu dafa anam yàlla jox ko leneen lu gën loolu te muy lu dagal te lépp mën na nekk tax na jullit moom du rëdd maanaam du rëccu lu am di tax ñu fàtte yàlla wala mu gëj ca loolu day gëj ci yàlla ñu ko jox lu mu ñàkkit di tax mu ñàkk di tax mu am naqar di tax mu am na day xam ne lii mu amul xamul moo gën ci moom de te yàlla na ko jox nga leen ko gën léegi moom mooy mbirum jullit nga xam nga nit ko am kër gu tax wala oto bu tax nga xool ko mu rafet nga am na اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم yaa ngi loo am loolu wax moo ëpp la leen ndax leneen dana dem ba ko ci ko fi wala mu yàqu yow loolee ñu tegal la ko fa te lu yàgg lu taw taw lu naaj lu ngelaw ngelaw du yàqu du wàññi te wax ki ko fa yàlla yow la waaye ñu defee daa am ñoo xam ne buñ ko ne jàkk bi bu dul loolu dañuy fàtte sax leneen waaye ñi nga xam ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bu dara dalee wala dara ñàkk lii rëy du dara dañuy dellu ci yàlla rek yàlla moom ñu ko neex def na ànd kii du la farlu ndax ku naan mu bari la lool yow nga farlu du nga dee am dara su ma nga fekk nit koo xam ne
daf ko fonk ba ak ni mu xeebe àdduna ak ni mu bañee àdduna ñu fonk nit ki doon ko jox àdduna loolu na di am wala mu teg ko lu metti ci àdduna ngay far ay bàkkaar wala ngay yëkkati maqaamam yow na xiyaam wala ñu xañ ko côté ba mu metti ba mu xam ne ni muy neexee mu jox ko ëllëg ci àdduna ndax bu ko amee nag daal di fàttali ko nag ba mu ñàkkee du bew du fi taw ko doon ko mën a yóbbaale ci bu mu demee ba ci kon jamono boo xam ne ci téye diineem day mel ne suñu xam safara kooku téye diineem yoonu juróom-ñaar ci siddiya lañ koy jox kooku kan day daal di mel ne koo xam ne am na ci yoonu ëllëg ak teraanga ëllëg ak maqaama ak ngërëmal yàlla ëllëg loo xam ne kenn mënu ko fàggu ci jàmm kenn mënu ko fàggu lu ko may da fekkee jamono boo xam ne kenn ko mën a amee ñi nga xam ne saaba yi ñoo fekkee jamono boo xam ne ku liggéey benn bis rek kenn mënatu laa jot benn bis rek kenn mënatu laa jot lu tax dafay jamono boo xam ne dootu amam mooy bi nga xam ne l'islam yëpp taxaw nañ ne du am nit ki jaay ba kanam nañ ne l'islam taxaw waxuma laa ànd ak ku tal mën a sulla nga xam ne gis ko gëm ko rek boo ko woon jamono may bi rëy bi lu jeex la jaale ñuy def loo xam ne kenn mënatu koy def ndax jamono yooyu dootu amati nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ba taxawal l'islam képp ku jaamu yàlla ba saa di taxaw ñu am ca yàlla ndax bu ñu du am dara jaamu nga xam ne tam seen maqaama ni mu toll jéggi na laay ba nokki bëtu sëñ Tuuba loolu ñoom rek la xoolal saxaaba yi loolu nga xam ne saxaaba yi sax boobu ñu am ñi nga xam ne itam fekk nañ jamono bu metti boobu nga xam ne téye sa diine day mel ne téye xam ne sa farat ñoo ñoom mun téye seen diine ñoom it dañuy daal di fekk ndax dañoo fekk jamono joo xam ne itam ñu bëri amuñu sax boobu ba noppi jëfe it ñoo xam ne jafe na lool kon suñu borom lu bëri lu mu amee daf koy jaay ci ñaq ak deret ak xol yéen ñaq deret yéen ñooy jënd alal yàlla ndax nga leen ñaar la faral naa ko wax man nag sababu ixtixaas ak sababu sëfli ngënul nga xam ne ki dafay fàggu ak ngënal li ko yàlla jaar yàlla nga xam ne dafa juddoo yàlla féetale ko bërëb kii mu ne kon Ibnu Salaah muslim fa fekk fi maa ngi nekk xeer al fu sa ñaareelu laaj mu wax ñetteel ba moo doon nga ne ci parce que naa dama doon def maanaam loolu wax ci askar yi ñi nga xam ne may si am ndigalul am loolu xalaat te loolu xalaat jafe lool fi mu toll ñu dawaale may joxe benn sarax si mu seet ku ko am rek mu laaj ko bu ko mënee jox te am te ndigal mu jox ko ñoo ne ñëw nga ci bërëb boo xam ne yàlla bi ñàkk moom ñu ko am ñoom ñu seen taal ak seen moto laaj nañu xanaa am solo yàlla moom boo xee bu gën a ñaax yàlla mën na daje ko asalaamaaleykum sëriñ dafa daal ci jamono jii mu toll comme ni ko sëriñ bi waxee te ñaate képp ko ci xam ne ci ni nga jëlee yaa ngi jéem a góorgóorlu di jéem a def santaane yàlla yi ak sunu njiit yi di Xaadimu Rasuul wet nga dëkk boobu di nga fa am ay coono ndax ñun ko waxee ne baat yu leen dañ la fa wax waaye nag yaakaar naa ne su fekkee ak ngëm nekk na ci yow te nga gëm ne lañ la dëgal ne la bu yoon a xamee soo defee lii nangam lañ lay def dina am yu bari ak lépp lu mu naqari ci yow it ak lu ñu la mën di wax it da nga ko jéem a moytandiku te jéem a góorgóorlu tax na maa ngi am laaj yu may laaj yu néew rek ndax jot bi dafa bëriwul bii moo di damay laaj ba xam ndax maanaam doomu aadama ci nu jóge ci ñaari waajuram ni ci ndeyam ak bàyyam ndax dina am benn jikko boo xam ne dina jeexital ci moom boo xam ne dina dem ba ak lu mu góorgóorlu du ko mën a dindi ni ki mu doon coxor wala mu doon ak rëy wala mu doon leneen maanaam jeexital yi moom jot naa ne dina am ci loo xam ne dañ ko dugal ci yow waaye ndax
bu dee lu mel noonu ndax dañoo mën a fexe yow ba dindi ko wala duutu naa dañ. dañoo xam nit ki balay àgg ci borom waxtaan naa ko def na la ba tey dara day ñetti dee dee bu ñuul dee bu xonq dee bu weex ci dee yooyu dañ ko dee dee gii da ngay ñëpp ko gannaaw dëgg rek ni ko la fi waxe lu ñu wax rek ci lu ñaaw li ñu yi ñu la dëkkal nga mën ko rek delloo ci yàlla fekk ba nga xam ne kenn mënut laa wax la naqari kenn mënut laa wax la naqari ndax xam na rek vraiment dama suñu borom def ko bindee loo xam ne mën naa tàggatu ci lu nekk ba def loo xam ne dañuy jàpp ne leneen la fekk na def tàggatu rek xam nga ñu waxtaan ci da nga dem itam ba dee geneen dee moo di nga xam ne mën nga xam saga ñu gën a bon jaar si ñu di la xas te leen mën a wax ñëpp di la xool doo ci am soxla nga xam ne boo nekkoon ci béréb téeméeri junni nit wër la di tëgg ay sabar di yooxu di xaqtaay di tëggi musique di def lu ne moo nga demoon ba ca digg mel ni ma dégguloo kenn gisuloo kenn ñoo yem ci yow nga xam ne bu la doxee fukki junni moom ñu mën naa dox dara sa faagal ñoom ci yow kon ñetti dee yow ñu bala ngay àgg ci yàlla danga ko dee ñu fekk nag ne doomu aadama dafa am béréb bu ko yàlla indi mu am luy jeexital ci moom nga bàyyi bët ñeera réew ñu ñëre jàngal li ngay lekk ak sa condition sociale da ngaa ñàkk wala da ngaa am li koy jeexital ci nit kon nit doomu aadama la joo xam ne liberté lu limité la lu am fa mu yem la gannaaw bu mu ñëw tànn ban xam lay ñëw ci adduna tànn ban réew lay juddoo tànnul góor lay doon wala jigéen tànnul ñu koy jur tànnul ñu koy yar tànnul ñu koy jàngal kon nag liberté am lu am limité la limité la am na fa mu yem ñu waaye nag ñoo xam léegi ne doomu aadama yàlla bind na ko moo xam ne mën na soppi boppam dara bu keneen bu amul woon kon yare ak jàng du am njëriñ kon kan dine yar farata la moo tax ñu ne nit ñett la kenn ci bari na lool mooy ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu yar buñ leen bàyyi ñu yàqu keneen ci bi ñu ne mooy nga xam ne yar bañ a yar leen du baax mukk lu mu fekk weddi ko ku mën a tooñ la ku mën a lor la du nangu dëgg mukk loolu la ko yàlla bindee ak ki nga xam ne yar bañ a yar leen nit ku baax la yàlla daf ko baax rek ñu yarante ak ñeen ñi néew ñu leen kon ci ki ci digg bi tamit ñu bari ñi nga xam ne ku leen yar ñu yar ku leen yar ñu yar nit ki dana am ay jikko yu mu gàll bu ñu waxee ak axlaaqu laa tuurasu jikko yi kenn du ko doon ci tasawuf lañ ko waxee jubluwuñ ci ne kenn doon jikko dañuy wax ne jikko yi équilibré nga xam nit ki day lépp day nattee ci sharia nga xam ne jikko boo ci ëppal ga yàqu-yàqu diine la yéesal ga yàqu-yàqu diine la ba ci jikko ji mu doon bu dee da ngaa tabe fekk leen dem nga bay yàq ak di jox ñoo xam ne ku leen jox ñu naa di ko wala ñu rek nga yemale ko dama war ngaa tàggataat sa bopp seetaat ba dellu si fekkee itam doo joxe dara da ngaa nay mu ànd ak seetaat sa bopp kon dinaa ko ànd ak wala ak dara rek maa ngi la ila unuqika wala tasfiha kullam tasfih dégg dafa am ñeneen dafa njàmbaar bu fekkee da ngaa ñëwee bokk ko dóor ci xeex bi nga dugg ci xamuloo loo mën war ngaa seetaat sa bopp dellu si waaye boo xoolee ne loolu itam bu mun loo aar yàq-yàq nga bu ko seetee jikko yëpp dañ koy natt ci sharia bi nag jikko ji ba mu jeex tàkk def kenn mënul ndax nature la ñoo xam ne boo jàppoon fii ak yonent tëj ko bu bañ a nekk bañ a naan ba ngay am semaine dee ndax su ngeen nga foo bind ci suuf te lépp lu ñu bind ci suuf da ngaa am sa ngone di màgg ba àgg ci waxambaane di ko doole màgg di bëgg a wàññeeku ba ngay dee xaw ngay am loo dundal loo dundal muy garab yi muy lépp loolu ci àdduna am na lu koy dundal lépp ci dund am na lu koy dundal garab yi ndox mi reen yi lu muy jël ci suuf si dégg nga ñu koy tax léegi te xam nga yooyu yëpp waaw naka la itam ñu ko suñu borom bindee garab gi dafa ko dund mu weex garab gi dafa ko dund mu neex mënu la dañ nañ ko wax nature tabia la
am na jikko yoo xam ne tabi'a la doon ci nit waaye nag tawfiq ma ak li mu ci doon rek li mu soxal li mu gis ci nit ki waroon te lu wax ne lu bokk ñoo xam ne yàlla bañ yàq leen rek moo tax ñu naan kooku ci xam ne wax ñu ne tax lii di tex lii di yestari soxla dëgg la dafa ci ne yar bukki dañu ci wala kinde dañu ci moom la nga xaj nga yar boobu leer bii def man damay jaay te moom day jaay te ma fas yéene itam ci li ma def ci dund comme sax man dinaa ko tubaab wala déet léegi ci li ma defee ci li muy dund da ci fas yéene liggéey itam ma bëgg li may liggéey ma sellal bëgg di laaj ba xam ndax su fekkee damay jaay nit dara te loola ma di ko jaay fukki dërëm nga xam ne fukki dërëm yi moom ku ma ko fay ma jaay la ko te dinaa jaam dara nga xam ne mënu ma ko jaay yi lu ko yées nag léegi nit dig ne ma lii la ko jaayee te nit ci léegi il faut nga waxaale ñoom nga ne ko fukk ak juróom wala nga ne ñaata mu di la fay lam lay fay ba nga nekk ci fukk yi moom ndax fukk ak juróom yaa ma koy wax ngir fii di wàññi lu gamee wàññi te fukk la fas sama xol ne moom laa ko jaayee te loolu di nuru wax lu dëgg di nuru wax lu dëgg ndax man fukk laa fas sama xol man waaye fukk ak juróom laa ko wax fukk ak juróom yooyu ma wax te fekk fukk laa fas sama xol ndax man dinaa ci am bàkkaar wala du ma ko jam gis nga dañu ne وأصل الغبن مأذون فيه لأن البيع للربح ولا يمكن إلا بغبن ما ولكن الغبن الفاحش غير مستحب جاي بين في تحميل الوجه ما نمتنع صرموا لأم يجب أن نحن أنه تعلمنا من يترى جاي خشو خلابة خديعة أجل xam ne kese la bu fekkee ne maa ngi jaay te réew mi aada ji nit ki doo ko lu mukk nangam laa jaay mu jënd ko ci loolu faw mu wàññi la ah da ngay mën a wañoo moom rek ba fa nga xam ne boo fi jaayee doo lot la nga fa tax a toog ak fa nga demoon jëndi ko sa temps bi nga ci kii nga xam ne kii da nga ci am dara nga jaayante ko mën ngaa jaayee ci fukk te ñëw nga jaayee fukk ak ñett wala fukk ak ñeent ndax yow fas gi nga fas ne boo ci amee fukk jaay ko loolu itam wane ne boo ca loolu fukk jaay ko waaye nag lii nga wax alxachu da ngaa njàpp meew bi nga def ci tuuti ndox wala nga xooyal crème wala crème wala nga def ko ci wala xadia nga ne ci nangam la waaw te du moom xilaaba mooy publicité yi ñuy def tagg ko tagg ba nit ci kaw li nga waxee rek mu jàpp ne lu baax la waaw te fekk na déggoo noonu am na riba nga lekk naka la tëddlis mooy ayib nekk ci biir nga bañ ko wax yooyu ñeente yooyu nga la wax muy tëddlis muy rëch muy xilaaba muy xadia yooyu araam na ci njaay loolu wéyee yéen ñi nga xam ne dañ koo tere ni ki ngay jaay ci guddi loo xam ne mënu nga gis ay géej a nekk wala jaay lu fàddu lu gisagul wala jaay ñam jënd ñam mu jëm dëkk wala jaay ëppalante ci wenn xeet ila axiri ba ci ay yëpp yu tere bu loolu wéyee yooyu moo ci tegu benn bi ci des moom xam naa dama koy ñaari yi ci tegu laay war a jël ndax bii bu ma intéressé la waaye nag day xaw a gudd loolu moo tax dama koy jël léegi ndax moom histoire fu ma mës a gis nga def ko ci bande rek xëy na ma dégg ko mooy histoire Ousseynou amul Karbala benn bii moom mooy li may laaj mooy tabax armel ndax l'islam wax na ci dara wala déet wala su fekkee wax na ci dara ci def ko fu mu ko yemale loolu laa bëggoon tabax ci boppam ibnil ko lu nga xam ko man mi ko lool bu doone gis suukari nag araam na fekkee ne dañ ko tabax ngir xam ko bañ mu raaf wala bañ mu ñëw ci ba dañ ko xam ne nga xam ne lii kat mandarga la wala muy ku ñu ziar nga xam ne ñu ko bëgg a ziar ba melam ci boppam la ñu bëgg a toog benn dañ fay ñaan ba ñaanal ko kooku mën nañ ko tabaxal mandarga rek ah daf fekk nga am na yoo xam ne def nañu wax mu naqaree wax ci jamono bi ndax dafa maasale waaye bu ñu ko defee gis suukar yow araam na bu leen diw sàngam diw sàngam ko waaw sama bu mujj bi moo di
ci ni ñu dëkkee ci dëkk yi fu mel ni Touba ndax dañuy toog ci jàkk ba yàgg ñu dik ba ñu ne tey de dafa am ku ñuy maye maanaam jigéen ki koy ñaan si ñëw mën nañ ko mayeloo ci ña toog ci jàkk waaye te ma dégg ñu ne maye jigéen ju ànd ak aw loolu ma defe ne ci bu ma xamul dara itam sax ma defe ne l'islam ñaaw na loolu léegi yow mi nga xam ne dañ na ne kii ñaan rek mu ñëw day gisoo kañu ñaan mu jigéen bi mu dikk ne la mayel diw te yow yaa ngi ci jàkka ji kañuy maye teewut te doon na lu xaw a tiis ci di ko laaj ba xam nu mu demee may laaj ba xam loolu nag yow kon mooy def bu ñu sante loolu. ñu ngi def nii de gis nga loolu da nga koy xam rek benn ñu wax ko la nga xam nit ki nga wasani ko bañ a may waaye li aada li nga xam ne moo gën a bari te mooy di not loolu cas yu néew la. lu ko def cas exceptionnel la. kooku mënuñu ci dëgg ba ku ñëw rek nga laaj ko ndax loolu day daal di doon leneen sax li nga day daal di doon loo xam ne kineel jullit la. daanaka dañ koy xas jullit la te araam na ak it ñaaw nga ci jullit ñëpp ba tey dëgg na ndax da ngay am gannaaw l'islam dafa santaane ñu maandu ci jullit ñi ba nga xam ne sangara ku ko naan dañ laa war a dóor juróom-ñetti fukki at jaam ñoo gis ñeent ba jaam di am waaye bu fekkee nit ki daf koo xeeñ ci gémmiñam sax taxul ñu waat koo dóor ndax wóoru ñu naan mën na ko galax di ko yàgg même mooy diggante góor ak jigéen bi ñeenti nit lañ santaane ñoo koy sañ a gis te duñ xamante ñu bokk fuñ jógee ñëpp góor lañuy doon ñëpp góor lañuy doon ñëpp mukallaf mag lañuy doon bu fekkee ne ñett ñee ko wax wala ñeent ñu wax ñëpp am ci ku matalu nelawa danga dikk fekk ñu pare wala dama nanga mataloo ko ñëw du néewoo gis naa ko ni gën a gi ci góor gi ne ñett ñi ko matal ñu duma leen léegi da ngeen a xaste kon islam santaane na jullit ñi ñu rafet seen njort waaye ñu wattandiku ci itam yu bari am na léegi may bi daal kon moom noo mën def da koy may rek kon dañuy maye kay boo déggee nag buñ déggee nag ne kat moom bi ndax même ki ñu koy laaj mën na ko bañ a xam te fekk am na waaye buñ ko xasee maye itam bu ñu déggee ne kat loolu amoon na dañuy firi maye ba ba daal di firi loolu ci mbirum sëñ bi lay rajo comme li nga wax sax ndax waaye ci yeneen bindkat yi ci mel ni ay xanaa yow ay amératu yooyu seen bi ne ab lool ci àdduna bi am ba pour leen tudd ñoo xam ne ñu leen am ci université yi rek fi ñu jàngee bibliothèque yi donc sëñ bi itam daanaka doon défendre li ñu leen doon défendre te itam gisuma mi dem génn itam xëy na génn bi ci biir dama xamul ba xam sëñ bi tey joxul woon digal wala ma xam lu taal yi war a def la te defal ko ci njaay bi ci taal bi ndax ñee dañoo di ko ci réew yoo xam ne borom xam-xam lañ fa bari ay jàngalekat bari fa ay bindkat bari fa te lu bari dañ ko tànk ci ñoom ku tànk ci nit da nga ne jëlee naa ci diw ba noppi doon xam-xam bu fi jógee tawat ci lu bari daañu toppatoo bindam fu mu jaar ak lim def lépp daañu toppatoo itam lim bind la rek lan ak lan ak lan la daañu toppatoo itam ñi ko doon jàngal ba xam ko ak ñi nga xam ne ñoo doon jàng ci moom fi mu nekk sëñ bi dafa boole ñaari la day aalim di xutbul xaw nit ñi gën a yàkkam ci defaru ak texe ñu topp wetu wilaaya liggéeyal ko tarbiyewu yenn doomi soxna yi ñi ci ëpp jàng ba noppi ñëw joxe seen bopp ñi jàngit bañ xasee ba jàng daanaka mooy di wala ci mooy yëpp dañu koy bind buñ seetee li tax ñi am nañu si bind sëñ ma daan jóg dagana bind na ci sëñ Basiiru bind na ci dégg nga am ñeneen ñi nga xam ne ay jaamu lañ sax bind nañ ci buñ seetee ne thèse yi nga xam ne soutenir nañ ko ci Cheikh Amadou Bamba bari na trop ci ay tubaab ak i sénégalais bari na da fekk nag sénégalais ci boppam man yàgg naa ko projet kii dañu dul bind dañu dul ay bind kat duñu gëstu kat ba ci professeurs yi jàngale université gi yëpp daana ko ci xam ne ki soutenir nga sa thèse ba nekk professeur jeex na defatoo dara defe nga ne jeexal nga te fekk na xamuloo dara gis ndax xam-xam gëstoo koy indi ak li nga xam munaadara mooy ay borom xam-xam yu toog kenn ku nekk indi sa problème ñu discuter jóge sa gëstu ku nekk tenir la nga wax daal di yokku ku nekk xam waaw boo ko jógee daal di bind si ay séeréer benn loolu mooy li nga xam ne moo tax loolu ñaareel bi mooy dafa yàggagul
waaw ndax fi mu nekk bari na université yoo xam ne boo demee dégg nañ ko wala bind nañ ci moom ay jàng yoo xam ne doo xam sax ne xalaatoon nañ ko am na américain yu bind ci moom am na benn su ndaw bu jóge woon Italie mu di ci def thèse bi mu ñëwee dañ ko la daayira si ñaam mu def foofu ñoom at ñeebal ko ci man ba mu ñëw fii may naa ko sax ci message bi ma traduire benn mës naa toog ci Vincent Mondé ñu fi nekk directeur ISAN booba maa ngi jàng waaye étudiant laa booba maa ngi kii benn su ndaw benn tubaab bu jigéen ñëw ne ko dama bëgg a def thèse ci Amadou Bamba mu bëggoon ay documents ak directive bu ma gisee Amadou Bamba ñu def thèse ci moom bari na lool jëlal El Hadj Malick defe naa ne kenn mësul cee def thèse nga kon ñu jël ñu def ci moom thèse ay tubaab moo xam tubaab bi français lañu tubaab bi Amérique lañu tubaab bi Italie lañu tubaab bi allemand wala feneen bari na ñu ko xam ne ñu xam ci xool boo gisee Sëñ Tuubaa Cheikh Omar Fouti yi ñoo fi ëpp ay jeexit Cheikh Omar Fouti yi liñ bind bari na ci xam ne tubaab yi ñoo ko sàcc yóbbu te léegi amatul kii waaye rimaax boobu def na ci lu am solo waaye moom it xam nga guerre yi jihaad yi mu doon def yóbbu na lu bari ci dundam suñ bi nag liñ bind dafa bari lool moom li def mooy nit ñi ñu vulgariser ko tasaare ko bu fekkoon seen ni Sëñ Abdoulaye defoon ci diir bi mu fi yàggati buñ ko continué woon léegi adduna bépp fees ak ay client fii mu ne boo demee Amérique conférence yi nu fay def yëpp parce que am nañ ko bi ñu fi defee semaine culturelle maam Cheikh bi boobu jëlee naa ko ba moom ba léegi aaxaar yaa ngi ci seulement waaye UCM bi ñuy def semaine culturelle li ma leen projet wax naa leen ko ba tàyyi nee naa leen bu ngeen defee semaine culturelle bu ngeen fa jógee jeex na da ngeen di dajale communication yëpp ñu mool ko bi semaine bi ñu fi mujjee def dégg nga muy bu maam Cheikh ne ñi ñu invité ñuy jógee Tunisie ñu jógee Maroc ñëpp bindiwaat nañ ma ba tàyyi pour ñu ne dafa am ñu ci bëgg a def thèse waaye yu ci bëri ci noonu la kii ci noonu la sàggane ci noonu la dese ci noonu la manqué ak dégg nga bu fekkoonte ne dégg nga booba dajale woon nañu na ma leen ko waxee woon sama ba leen ko waxee yow ba dee ñëpp nga fi ñëw daal di rafet loolu moom mooy dëgg bu fekkoon ne dajale woon nañu ko communication yëpp buñ ko yónnee fee ñoom daañu ko mooy gratuitement kenn duñ fay dara Tunisie wala Maroc ndax ñoom ñëwoon nañu te dañu def lii la yéen dañ ko naw ak bind bi itam liñ ci def itam dafa am solo lool ci ñoom ba am ñu fa soutenir thèse loolu bu fekkoon ne yu mel noonu rek moo siiwal ñeneen ñi thèse yooyu ñu ciy def ku jóg di def recherche faw nga jaar am na wet boo xam ne ku jóg di def recherche faw nga jaar ci moom kon duñ ko seetee noonu léegi li nu gën a leeral loolu seetal ma jaxate kala daanaka analyse bi loolu mu bàyyi nu laskaal bi wax kenn gisat ko dana sëñ ma ko jëkkumba bind muqaddimatul ko kii boobu ak naxoom bi léegi daanaka raar na kenn moolu ko doo ko gis dégg nga gis kitaabu tafsir boobu amul mool dégg man dégg guma moolam dégg nga waaw xatteer di rek xatteer di mag dégg nga xam ne yow gisuloo lu manuscrit bu yàggee day réer wala ñu ñàkk ko ak yeneen sàmmamaayam siraana si Alfiyatu Ibnu Maalik siraana Alfiyatu Ibnu Maalik dégg nga ak wolof waxuma sax ay tukulóor jëlee naa tukulóor yi waaye wolof yu bari ak naar gànnaar yi ñu bind dégg nga bari na trop yi ci yëpp sànku na mooy ak mu yaasar yëpp saraay xarit yoo xam ne kenn xamatul ëllëg yooyu yëpp réer dégg nga universitaires yi ñi nga xam ne ñooy soutenir ay thèses xamuñu sax loolu xamuñu sax ne loolu amoon na dégg nga ndax itam lu bari dafa manqué ca université bala lu bari manqué ña fa nekk rek da ngay waaru xam-xam bi ndax jaxasoo ñu ñu ci réew mi xamuñu dara ci réew mi xamuñu dara affaire négocier bi ñu koy wax man dama ko fi jot waaye demoon naa ko commencé ci bind ndax xam naa négocier bi seconde ko doon wax xamu ko xam bu fii xamu ko ñeneen ñi fi yeneen jàngkat yi fi xamu ko dégg nga commencé woon naa ci bind loo xam ne vidéo la dañ ko war a wax génne kaan yi niñ daan jàng niñ daan taree ak boole yi ak couvernement niñ daan solo ak mbaxana mi dellu ci gannaaw tuuti ci ji ak niñ ko daan boon ñeen ñi wax di baaru ca kaw ci ne di ma ko dikk dama ko naroon dégg nga télévisé waaw dama ko naroon ak caméra filmé ko ci télévision ñoom mooy nga xam dégg nga lan mooy personnalité sénégalais yi surtout wala yi li nga ay mu rasmi ci arab nga xam ne ñi koy jàng ci ñi jàng alquran nga xam dañoo spécialisé ci arab ñu ñëw lañu ilmu rasmi
wolof yi dañoo sotal seen bopp ilmu rasul wax mooy waaye nga xam ne booy seet moo gën a efficace sax dégg nga li ñuy def nga lii boo seetee kon ne sëñ Touba li mu bind xëy na moo fi gën a bari de li mu bind waaye boo seetee ni ñeneen ñi fi def ñëpp seen dara seen daal dégg nga Cheikh Omar Tuuti ma feeñ di Tuuti Alaaji Malik am na ay yu te kat dafa am taalibe dégg nga gannaaw loolu sëñ Tuubaa ci moom parce que moo ci bind lu bare te réeru waaye pour vulgariser ko ba mu adduna bi moo joxe sëñ Abdoulaye Masalik bi may na ci ay tubaab may na ci ñu bari ñu nekk waaw lu caractéristique lu ay nit ñi daal dégg nga ku ñëw ci xew-xew di seet si di visité si ba ñëw Touba daf leen ci daan bu ñu demee xam ne Sénégal am na fi ñu ay kàngam yu bind kàngam mu benn journaliste libanais la bi mu ñëwee fii ci Sénégal gis na sëñ Fallu bind na ci wax na li mu wax nit ci àdduna ci lu ñaaw lu nekk dégg nga waaye am na wet yoo xam ne moom am na suñu nit ci Sénégal mais nag Sénégal moom nit yu bëri moom nangu naa ne am na si yoo xam ne àgg nañ ca mayoo ci xam-xam ñu ak ca askan rek moom am na fa dégg nga waaye ñu ci def wane rek seen ndox ñu ñàkk yeewoo ñu ñàkk civilisé ñu fanatique dégg nga tubaab bi dof la dégg nga ñenn ñi ne tubaab bi naxee ñu def xamul ne yëpp dégg daa ko wari noonu buñ fi ñëwee yooyu yëpp fekk na gis nga réew gis nga dañu wax ne tey vingtième siècle bi nga xam ne ñoo ngi jëm ci 21e siècle benn langue rek du culture nga war a xam ne ñaari langue gën jaa néew ba mu doon ñett nga xam ne ñaari ak yenn yoo xam ne mën nga caa lire loo bëgg a lire kay loolu mooy tax culture réew dina feeñ wax ba jëm kanam fii ñu fi bind daanaka ñuy bind ci tubaab rek. mooy li ñu wax rek. maanaam bu gars yi dañuy jàng ngir diplôme. wax na bu mu tàmbalee am diplôme boobu. jël nañ ko liggéey non rek fexe nekk ministre rek fexe nekk député da nga. sama dégg ci conférence bi am diggante yonent yi ak wàll yi am na ci benn waa yoo dégg ñu wax Cheikh bi Sudistani daal wax ne xuus naa géej koo xam ne nii waa ngi taxaw nañ sa yonent waaw yonent taxaw nañ sa tàkk yéen xanaa ban wéy ne kaas yëpp teg ngeen ko ak itam comme xam nga la loolu aw dëgg la nga kii waaye laaj bi nga xam ñu bëgg nañu fuural wala déet mën a saabu ko ak mbiru moomu sax ak baax na sa boobu ci taw bi doon ñaan waaw am na borom di ko yemal ci waaw di ko yemal ci Moussa te Moussa bokk ci yow na waaw ay hadis bi sallallahu alayhi wa sallam misaal Isa yàq na la macha allah waaye te ñu gis Serigne Touba moom julli ci kaw ndox mi laaj ñett yooyu laa ko xam ndax lu nga ni ko xam nga loolu jaxle incha allah buñ ne xuus naa géej yoo xam ne yow ca tàkk ga doo ko jaay doo ko waaw géej gi mu jaar géej gi tàggat bakkanam la te yonent moom aajowul tàggat bakkanam moom day jublu rek ma kenn du ko jàngal kenn du ko yar kenn du ko tax kenn du ko joxe fenn judd na rek na waa na lépp na la kii nag day jaarante bakkanam di ko yaale ak yàlla di wéet di sonn di nga Cheikh Abdoulaye Diwane nee na am na at di naan te du lekk am at di lekk te du naan am at lekkul naan xam ne ñeent fukki at ñàkk mu kiiram ci lay jullee boobu xam nga kii ju tiisa moom bi mu jaar yàlla nag aajowul loolu ñaareel bi ni ma koy waxee ci yow ma àll suuf rek ko mu roo yi yoon dañ ne wilaaya ci boppam bu matee yëpp dañuy gëndoo te doon ne cër la ci yonent te boo nekkee xubbul xaw da ngay remplacé yonent bi taxaw taxawaay rango garaate garaat ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal xet nga yeneen yonent yi garaat nga ko xool bu ko defee Cheikh Abdul Qadir Jilani wax ne mu toofaan ma tàllaloon sama loxo loo xam ne sama loxo la tege woon
daal di wax ne Yaquba ba bëtam yi muuroo muur ñaan wax ne Yunus ñaan ko génne ci biir Yunus loolu suñ tu baax na ko xam nga bi Moussa ka def ne laaya ji Moussa labaloon Firawna wala bari nu labal banim yàqot ndeex ma bari lan bari Cheikh Ba bari moo leen joxoon bëtt ni waaw loolu rek la wali léeg-léeg day taxaw day jeex ci yàlla ba dóor moom foofu ñu jiw ci bopp amatul. dañ la yàlla rek a fi nekk bu ko defee buy wax def na lan la yàlla day wax def na yàlla yii saa bu mel noonu ci yonent bi ak suñu def ba jeex tuuti yi ne moom ci moom xam na mel ne moom mooy yonent bi yëpp ak nekkam yonent bi dégg nga ci ay xaal bu ko defee lu yonent bi waroon wax ak lu mu mën a wax ak lu mu nar a wax moo di ko wax. xanaa beneen bi ci mbiru alxuraan maanaam nga xam ne suñu borom nee na bind nañu alxuraan juróom-ñaari fan ñu ngi sax feneen ñu tam ñu ne su boobu maanaam lu mu wax nekkal daal mu nekk maanaam ina membre isaan sa xam nekkul ko yooyu ma xam na ba xam ak mission yi nga xam ne juróom-ñaari fan yi te comme li ne àddina ci juróom-ñaari fan dana dégg ci sa bande yi maanaam nga xam ne lépp loo gis ci àdduna lépp loo gis ci ant day weer yëpp ci àdduna la nekk te ñun bis daal ñu xam ci diggante su jant bi fenkee fu muy soyee léegi kon ba mu bind bu àdduna mel ni kon jant amul weer amul léegi kon yooyee ak ba mu doxee ayyaamullaahi bis yi jàppe ko ay étape rek étape xam nga étape waaw ay siifoo waaw jàppe ko noonu pour mu bañ cee xóotal ak ñàkkul ak gàttul jamono bi rek mu daal di leer mu jeex léegi nga ne suñu borom alxuraan nga wax ci ne fan yi waaw kan yi waaw adduna kon la dootu wax du alxuraan wala loo wax waaw tudd na alxuraan de dafa ñu wax ñu ko ci alxuraan maanaam waaw loolu ay étape la rek ay étape jaar ay kii xaw ma nu ñu ko mën a waxee ay étape xaw ma nu ñu ko mën a waxee ci wàllu dama dégg ci benn borom xam-xam ne muy doon wax ci diggante mbirum wàll yi mu ne wàll yi nit bu ñuy bind dinañ dem ba taw xaal boo xamante ne dañ wax wax joo xamante ne bi daañu mën ci waat daal mel ne ko ci dellu ginnaaw kooku xaal la bokkul xaal ak maqaama du benn xaal bu ci borom tolloo du xamante lu bari lu la mën a jàkk rek lay xam xaal du ca gi ni borom lay neex mu yóbbu ci boppam daf koy dikkal te du ko sañ a bañ bu muy demit du ali ci coobaayam la muy wax it daanaka jarul a jàpp lii jaar naa jàpp lii jarul a jàpp donc nag maqaam bi nga taxaw moom di wax la fa nekk moom doo ko miin mukk doo ko tuub mukk doo ko regretté doo ko rus doo ko réccu waaw moom dëgg lay doon boo xam ne bu taxaw lay doon da nga am na ci saqatu rijal yooyu laa bëggoon a xam daal juróom-ñaar yooyu dafa dégg mu ne am na ci benn naar boo tey moom moo ci boole sëñ Tuubaa sax loolu waaw yow daal di moo lim seeti bam ba ahmadu man mosuloo fi la xal ko day sa yoo jëdu dañu ne Tayfur ibnu Isa mooy Abu Yazid Bistami Maaruful Karxi Uwaysul Qarni Abdul Qadir Jilaani Abu Ya'iza al-Maghribi Abu Hamid al-Ghazali ñenn ñi daañu ci boole ñi duñ ko ci boole mu di ni ko sëñ bi waxee ci juróom ñi ñu ci indi ñu soo xam si affaire xam si xam waaw xam nga dafa am xamsatu rijaal am sittatu rijaal am sab'atu rijaal sob a yooyu nag la ci mottale Cheikh Ahmadou Bamba moom naar gànnaar boobu nga xam ne mooy juróom-ñetteel bi juróom-benn ñi dañ ko boole ci benn bay ne kuy tudd seen tur suba ak ngoon su borom dina la musal ci safara dina la musal ci musiba yëpp mooy Tayfur Maaruf Uways wal Jayli Abu Ya'iza wal Ghazali istamili zikrahu muslixan masa an taslam min al masaa'ib min jahannam waaw naa beneen ñaari ñi Cheikh kii lañ ci boole mooy juróom moom kooku juróom-ñett la juróom-ñaari bi laa wax Cheikh Abdoulaye Chazir exactement maa daal mooy ci diggante maa ngi ne lépp lu amee rek soo tooy yërmande ngi ci noonu nga ko daan misaale ci problème moo ak xaj bi borom moo suuraw sama gis am ci doomu aadama daal am rab yoo xamante ni dafa mel ni dañ leen di doyal di daanaka ñu leen di rey duñ def dara lu mel ni ay ëpp
ay xaj ba ci ay juróom ba te yu mel noonu dara ñu ne yàlla li mu bind lépp daal lu mu bind bëgg na ko xaw ma nag ba xam ñooñu waaw daf ci am loo xam ne bëgg na ko waaye bu ñu nee wala xad karam na bani aadama dafa teral doomu aadama ndax li mu bokk ak yeneen bi nga xam ne moom la gën a bëgg ci lépp moo ko gën a lépp tax mu teg leen place boo xam ne lépp lu leen di jëriñ nga lu ñëwee di lekk wala lépp lu leen di lor dagat nañu rey ko lépp luy lore munk sawm mën na rey doomu aadama jaan mattam mën na rey doomu aadama xaj buy matte bu amee aaj mën na rey doomu aadama naka noonu fel yi ak yooyu bu matt ak yooyu yëpp loolu fonk suñu borom fonk doomu aadama ndax doomu aadama moo ko ci jaamoo xel ñi des ñëpp tabiaa lañ koy jaamoo gannaaw nit lii dox yëpp dañuy jaamu yàlla waaye tabiaa lañ koy jaam dañ ko bañ kulun qad alima wa tayru safatin kulun qad alima salaatu wa tasbihahu dégg nga doomu aadama nag moo koy jaamoo xelam nangu xam ne ak nangu la ak xam ñu yónni yeneen ci moom muy teraanga ci mag benn ba def mooy jaxasoo bi nga xam ne maanaam góor ñi jigéen dañ koy jaxasoo ci oto yi transporté marché yeeg yooyu dañ ne maanaam góor aram na mu laal jigéen daal am nga ñuy sësaloo ci oto yeeg marché yeeg yooyu lépp loo ci xam ne daruri yi la li nga bu ñu wër kaaba bi xam nga di nga xaajale góor ñi ñu ba noppi jigéen ñi wala jigéen ñi kon dañuy jaxasoo amuñu ci pexe dañoo bàyyi te kenn mënu koo xaaj naka jekk ba lislaam ñuy bëri dugg googu itam ci oto yi daruri boo xamee ne yow amuloo ci pexe dara nekku ci boo ko mënee nag yow fank boo ko mënee daw moom nga daw koo la war waaye boo ko mënul dara nekku ci boo ko mënee daw nag sant nañ la wala ay bëri daal dafa ngi laa